mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte teew fii waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram seen mbokk Madiodio Diagne nekk tradipraticien maanaam di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle moo fi teewoon tey ngir waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne gis nañ ne nit ñi dañu koy laaj ci lu ëpp ci lu bëri ci nit ñi wala sax leeral loo xam ne dafay am solo pour nit ñi mun a xam bu baax a baax lan moo jëm ci liggéeyu médecine traditionnelle par rapport ak li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy feebar yi léegi comme ni ñu ko waxee présentation bi yu njëkkee ci wane ne rek ne médecine traditionnelle am na développement bu ci am solo bu ci nekk léegi ndax carte bii ngeen di gis rek maanaam carte la boo xam ne day firnde ne fédération boo xam ne dañ ci bokk boo xam ne mi ngi ëmb lépp loo xam ne mooy médecin traditionnel du Sénégal di jiite ci fédération bi kilifa gi nga xam ne mooy président bi ak secrétaire général bi pour woon leen ne leen léegi jafe-jafe yi ci ëpp solo mooy nit ñi war nañ mun a xam bu baax ràññale ci ñan ak ñan la ñu war a jëm parce que lii carte la buy wane ne da nga bokk ci mbootaay bi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle fii au Sénégal nga xam ne état bi ñoo ko affilié nga xam ne tey mun nañu wax ne siège bi sax mi ngi nekk ci maanaam ministère de la santé kon tey nag ñu ngi jëm ci waxtaan wu am solo ci yenn questions yi nga xam ne xëj na fii dañ ko mën a répondre ci ñenn ñoo xam ne dañuy poser des questions par rapport ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne day jëm ci seen wàllu feebar am na mbokk boo xam ne mi ngi nekk ba Kidira ñu naan ko Mamadou Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di wax rek ne moom daf doon poser la question ci li nga xam ne moom mooy cause yi faral am ci wàllu impuissance sexuelle jëm ci wàllu ndaw ñi cause bi maanaam comme ni ñu ko waxee lan moo tax léegi jamono ji ñu toll li ëpp ci wàllu néew kàttan doonte dina dal mag mais ci li ëpp ci ñi muy jàpp dafa doon ay gone waaw cause bi nag mun nañ ko wax ci lu bëri benn gis nañ ne bu njëkk ba kat lekk gi ak lekk léegi du benn lekk gi am na différence bu bëree ñaareel bi aussi gis nañ ne li ëpp ci ndaw ñi la plupart dañuy jànkoonteeg ay xeetu feebar yoo xam ne gis nañ ci li ci ëpp maanaam bokk na ci ñu tubaab tuddee maanaam constipation muy seere bokk na ci tubaab tuddee hémorroïde muy li nga xam ne mooy jàngoro kajoor bokk na ci aussi lu ñu tubaab tuddee des xeetu infection yoo xam ne ay xeetu feebar la yoo xam ne mun na dal gone mun na dal mag mais particulièrement ci liñ gis ci ëpp mooy xale yi lay faral di dal te impuissance sexuelle nag feebar la boo xam ne tax na ba cause be conséquences yi ci grave mooy léegi dem na ba ndaw ñi si boppam kenn nangooti cee takk soxna wala soxna diggante sëy bu am souvent la plupart sëy boobu mun na bañ a yàgg ndax cause bi ciy nekk mooy jafe-jafe impuissance sexuelle kon impuissance sexuelle toll na foo xam ne ni ci période bi ñu toll nii wala gis-gis bi ñu gis nii ci wàllu gëstu gis nañ ne li ëpp ci liy tax divorce yi di bëri ci wàllu sëy yi macha allah moom la mais li ëpp ci aussi maanaam ñàkk a takk jabar ci ndaw ñi parce que bëri na xale yoo xam ne fi ne ñemewuñ takk jabar ndax xam nañ ne wóoluwuñ seen bopp ci wàllu kattan maanaam seen kattan doy na waar beneen bi gën a grave aussi ñu wax ko bëri na ci xale yoo xam ne mara day taali dañuy dem ba dugg ci yenn maanaam wàllu homosexualité te loolu du ko gis nañ ci wàllu gëstu ne léegi xale yi nga xam ne dañoo dem ba wóolatuñ seen bopp dañuy dem ba préféré maanaam nekk ci yeneen xeetu maanaam mbonte yoo xam ne dañ ciy dugg te loolu yëpp cause bi aussi li ci ëpp gis nañ ci wàllu gëstu ne maanaam néew kàttan la ci wàllu ndaw kon nag il faut que mag ñi wala xale yi si boppam aussi concentré wu ci li nga xam ne mooy nan lañ mun a def pour mun a génn ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moom mooy ay feebar la boo xam ne bëriwul nit ki mu koy am ci jëmmam di ko wax kenn la plupart feebar bi muy nëbb ci biiram la du ko wax kenn mais day doon loo xam ne conséquences yi ci nekk dafa garaaw te société bi yëpp war nañ si mun a bàyyi xel di ci gëstu aussi mag ñi dimbali seen i njaboot balaa ka sa doom nekk ci âge pour takk jabar nga fexe di ko woo di waxtaan ak moom li nga xam ne nag am na si jigéen ñi mais amul ci góor ñi la plupart ñun góor ñi bëriwul ngay takk jabar wala ngay waaj takk jabar sa papa wala sa nijaay woo la ci néeg waxtaan ak yow ci wàllu jafe-jafe yooyu bëriwul te loolu mooy causé léegi actuellement non seulement divorce yi mais day dem ba souvent li ëpp nga gis ne xale yi léegi dañuy sëy lu yàgg te duñu am doom loolu it mooy cause bu njëkk bi beneen question bi mooy type d'impuissance sexuelle maanaam yan xeetu impuissance sexuelle moo am impuissance sexuelle am na koo xam ne dafa tële mooy koo xam ne judduwaale wu ko mais dafa gis ne kàttanam mënatul sëy
maanaam bu demee ba cëram taxaw ndax il faut ñu comprendre que lan mooy indi cër bu taxaw sëy doomi aadama dafa am cause lu tax cëram di taxaw parce que nit ki bu xelam dekkee ci sëy du baaraami tànkam mooy taxaw mais am na cër boo xam ne tubaab tuddee ko nerf sexuel maanaam benn cër boo xam ne ci kanamam maanaam ci cëram moom mooy taxaw cër boobu nag bu taxawee dafay sol deret jooju muy sol dafa am benn particularité bu am solo bu ci nekk benn maanaam impuissance boobu lu koy faral di def li ëpp day fekk ne nit ki dafay am carence en vitamine E. vitamine E nag benn xeetu vitamine la boo xam ne dafa am solo ci góor carence boobu nag bu manqué vitamine boobu cëram mun na taxaw mais dafay gaaw a daanu maanaam mooy ki nga xam ne dafa am manque d'impuissance sexuelle kooku nag cër bi mun na taxaw mais day gaaw a daanu parce que day fekk ne deretam vitamine boobu nga xam ne moo ci nekk muy vitamine E boobu dafa manqué carence la te bu seetloo ba seetlu li koy causé dinañ leen ko wax ci kanam beneen bi des mooy beneen bi si topp mooy éjaculation précoce maanaam gaaw a daanu ba léegi dañuy ñëwaat ci même cause bi nit ki mun na am puissance sexuelle doon góor cëram di xelam nekkee ci jigéen cëram taxaw ba dëgër mais bu demee ba mu yàgg bu demee bay sëy mu gaaw a yegg gaaw a daanu boobu nag bokk na ci li ko faral di def la plupart comme ni ma ko waxee mooy parce que day fekk ne am na infection xeetu infection yi nga xam ne moom mooy tax ba vitamine E bi nga xam ne moom mooy nekk xeetu ferñeent bi war a dëgëral cër bi infection yooyu ñoo koy néewal doole mooy da koy lakk parce que infection bu ñu ko waxee tooke la bu nekk ci jëmm doomi aadama bi nga xam ne cause bi dina leen ko wax ba léegi pour wal leen ne leen feebar bu ne dafa am étape par étape am na koo xam ne néew kàttan la am total maanaam cëram dara du dox wala xelam bu nekkee si jigéen wala bu tëddeeg jigéen day mel ni ku tëdd ak góor kooku moom impuissance la am maanaam dafa tële am na koo xam ne aussi tëlewul cëram dëgër na macha allah mais bu demee bay sëy si lay wàcc dootu amati force kooku it muy wax ne loolu cause bi infection bi nga xam ne moom mooy indi maanaam loolu dafa jógee ci feebar bi nga xam ne moom laa wax sànq ne leen constipation nga xam ne mooy seere te constipation boobu li muy joxe mooy ndoxu siti te boo demee dans la médecine prophétique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tudd danga may laajal xale yi dama koy poser la question bu njëkk ba mag ñi dañ doon wax ne ab waxambaane xale mun na jeexal kilo ceeb mais léegi xale yi am na si ñoo xam ne ku leen jox kilo mburu sax duñ ko jeexal ñaareel bi mooy ëpp ci xale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko boo dee ndaw war nga dem lu tolloog 2 fois 12 par jour mais xoolal xale yi da ngay gis xale boo xam ne day toog ñetti fan du dem 12 ndax loolu mooy indi tooke bi nga xam ne mooy constipation mooy base lu tubaab naan la mère des maladies mooy la constipation base de constipation mooy seere boobu nag mooy indi ndoxu siti bi nga xam ne mooy lakk ferñeent yi nga xam ne moom mooy xeetu vitamine yooyu ma leen wax nga xam ne mooy tax góor doon góor moo tax jigéen di am doom mooy tax aussi macha allah góor di am doom yooyu yëpp li koy causé mooy ndoxu siti moo koy def te ndoxu siti bëri na ñoo xam ne dañ naan forcément dañ koy judduwaale certes dañ leen judduwaale maanaam des carences parce que nit dina mu juddu am dermato maanaam am dermato maanaam jafe-jafe ci wàllu der nit ki judduwaale ci loolu mais dina juddu aussi am carence en fer wala carence en magnésium nga xam ne feebar la yoo xam ne dañ koy gis carence en aussi phosphore day am yooyu yëpp ay xeetu carence la néew lu doole la ci wàllu deret mais ndoxu siti li ëpp ju li koy def ci nit ki ba mu doon force boo xam ne daf lay empêcher yenn affaires yi day fekk ne mu doon feebar boo xam ne dafa nekk ci nit ki te loolu li ko ëpp constipation ndoxu siti moo koy def beneen bi des mooy infertilité nag bëri na comme ni ma ko waxee woon sànq ci début émission bi bëri na góor ñu bëri li ñuy jooy mooy dañuy dem am jabar am kattan mën di sëy normal gis ne dañuy faral di am jafe-jafe pour am doom loolu nag mooy infertilité maanaam jow sa ndox dafa baaxul ndoxu góor dafa am lu tubaab tuddee ay sperme ay walax njaan ñoo ci nekk walax njaan yooyu bu ñu ko doon xayma ay millions yi walax njaan la des fois ngis koo xam ne walax njaanam feebar bi nekk ci moom dafay këttaloo li nga xam ne mooy génne walax njaan bi ba nga xam ne tey bu demee ba fécondé ak ovule yu jigéen bi maanaam doom du ci juddu am na ci koo xam ne ndoxam dafay oyof ba bu sëyee day gis ne ndox moom dafay génnaat ci ku jigéen ki kooku mooy maanaam dafa bokk ci xeetu maanaam faiblesse maanaam infection wala xeetu infertilité am na koo xam ne ndoxam dafay far lool ba nga xam ne du bëri
dafay tuuti du bëri ba toll ci dose bi nga xam ne mën na yegg jigéen bi fa mu war a yegg. beneen bi aussi day dem ci cause boo xam ne dafay doon aussi ba léegi ci xeetu néew kàttan lay doon mooy infertilité boobu gis nañ ne li ëpp ci góor ñi da leen di faral dal léegi nag loolu yëpp nag muy xeetu jafe-jafe yi nga xam ne mun na dajaloo ci ku góor muy néew kàttan bi muy gaaw a yegg bi ndax gaaw a yegg bi cause bi mooy lan mooy que fa mu war a yegg jigéen ba du ko fa yegg kon jigéen boobu mun nga sëy ak moom ay at doo am doom wala sax góor bi doo am plaisir bu mu war a yeggee ko jigéen ki beneen bi mooy infertilité bi nga xam ne mooy ndoxam baaxul kon ndox mi bu baaxul munul am doom kooku mun na def ay jafe-jafe léegi nag lan mooy solution bi mooy faju bi nag day fexe nga xam ki bu baax a baax comme loolu moo tax tey émission bi tey ñu waxtaan ci gën a bëgg nit ñi aussi ñuy poser des questions parce que am na numéro yoo xam ne ñi ngi fi ci kaw traitement boo xam dañ koy suivre nit ñi il faut que ñu am temps di traité wu feebar dañ koy traité parce que des feebar boo gis am na cause am na ndey jooju boo ko xamul pour nga mun a am solution du yomb mais sénégalais da ngay gis koo xam ne dafay nangoo traîner feebaram à longueur du temps bu yàgg mais amul patience su jël temps pour traité wu bu dee feebar yi ñu leen wax moo xam ndax néew kàttan la bu dul buñ judduwaale ñun dañ koy faj macha allah si kàttan yàlla bu dee góor boo xam ne dafa am éjaculation précoce dañ koy faj ci kàttan yàlla bu dee góor boo xam ne dafa am infertilité maanaam ndoxu sëyam mooy am jafe-jafe yàqu-yàqu yi ci am dañ koy traité traitement boobu nag ça dépend day demander des consultation mooy ñu gëstu sa yaram xool étape bi ñu ci wax noonu ci wàllu feebar yi lan ak lan moom moo nekk ci yow bu ko defee boobaa ñu wax la app de traitement yi nga xam ne moom la ñu war a def wax la les conditions yi ñu koy defee wax la ñaata lañ koy traité bu ko defee am na numéro yoo xam ne dinañ leen ko jox incha allah am na boo xam dina nekk ci bas d'écran bi mun ngeen ko jël boo leen ko jëlee di ngeen jot madame Ndiaye boo leen ko jotee dina leen informer ci ni ngeen def pour jot ñu am na boo xam ne aussi numéro WhatsApp la mi ngi nekk 77 776 55 17 77 776 55 17 numéro WhatsApp boobu aussi mun ngeen ci envoyer message bu ko defee ngeen poser des questions bu ko defee ñu répondre leen bu dee consultation aussi macha allah ñu répondre leen wala leen consultation yi bu dee ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi yëpp incha allah mun nañ bokk ci consultation bi ndax feebar dañ koy topp dañ koy faj mais sénégalais dafa bëgg lu yomb lool ñu baal ma ci wax ji des fois nga dégg ne Madiodio Diagne kat médecin traditionnel la wax na garab sangam day koy jëfandikoo nga la jël ko jëfandikoo ko te fekk ne yow lay sa feebar par rapport ak la nga xam ne moom mooy jël garab googu la muy jëriñ maanaam du benn kon nag il faut que ñuy nangoo traité woo ñu nangoo di woote ñu xam parce que feebar kat ku ko nëbbu la bëgg feebar dañ koy weer comme ni ko olof di waxee mais fa nga koy weeree mooy fi nga xam ne yaakaar nga ne boo fa demee dinañ la mun a jox toutes les réponses yi nga xam ne ni moo gën ci yéen kon nag comme ni ñu ko waxee tey ñu jëm ci wàllu xeetu type d'impuissance sexuelle yi nga xam ne mooy néew kàttan yi nga xam ne am na ci góor mais loolu lañ doon waxtaanee tey seen mbokk Madiodio Diagne nekk médecin traditionnel di yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci savoir traditionnel ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni ci émission yeneen aussi dinañ waxtaan ci yeneen type d'infection wala yeneen type de maladie yi nga xam ne moo nekk ci wàllu jafe-jafe yi ñu am actuellement ci wàllu jamono ji ñu toll ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm